الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على نبينا المصطفى ورسولنا المرتضى وإمامنا المجتبى مام الإمام الله المختار سيدنا العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu mbokk jullit yëpp di leen ziar ak di leen ndokkeel si weeru rajab bi ñu ne xam ne si la yàlla dogaloon lu ëpp solo si li xew mu dugg jamono ji di fenn yonent yàlla Muhammad si ñaari wàcc yàlla Seydina Limaamu alayhi salaam si la tàmbalee woon ginnaaw Maam Coumba Ndoye génn àdduna si 27e jour bi si ndokkal mboolem umma islamique bi waaye di beral nuyoo suñu sang suñu xalifa Seydina Mouhamadul Amin mu Seydina Ababacar mu Seydina Limaamu alayhi salaam di jaar si moom di nuyu ak di ziar mboolem njabootu Maam Limaamu gépp ci góor ak jigéen mag ak ndaw di ziar taalibe Maam Limaamu fu ñu mën a ne si àdduna di leen ndokkale itam si weer bi di wax rek ne comme ni ñu koy defee at mu jot suñuy waajal màggal woote Seydina Limaamu association vision 129 day organiser benn programme boo xam ne ñetti première semaine daf koy jagleel wàllu set setal nettoyé ñu tàmbalee ko nag fële sa Yoff samedi bii passé si njiitalu kilifa yi kër Maam Limaamu waaye si njiitalu kilifa yi aada yi ak borom dëkk ba monsieur le maire Baye Seydi Samb yàlla dogal bi ñu lancé programme boobu première semaine bi dañ ko jagleel Yoff jàmmalaay fa xabru Maam Limaamu nekk lay nañu ko nettoyé nañ ko rafetal nañ ko ndax xam nañ ne bu appel day jot dafa am ay liggéey yi fa ngir beesalaat bërëb bi ñu fay amal buñ ko liggéey pare nag garaawaay ba fay génn nag la fay des ñu war ko évacuer moo tax première semaine foofu lañ koy jagleel deuxième semaine bi nag tàmbali nañ ko depuis démb si lañ génn si tali yi tàmbali nañ ko démb Tongoor jaar si quartier Ndenaat Ndëngaañ wàcc ba quartier Laayeen tey nag mooy bés bi ñu jagleel xunte mii si Ngor xam ne tey Maam Limaamu wax na ne alayhi salaatu salaam fii la lépp tàmbalee ndax ba ak leeram jógee Màkk fii la def junni at ak ñaar téeméer rek nangam di xaar jamono bi moo war a feeña si xeet wi tey di xeetu lébu moo tax ñu ne ngir préparer place bi war nañ fee ñëw yàlla dogal it di mag ñi tàmbalee màggal wote Maam Limaamu dañu jël bërëb bii di Ngor premier jour célébration appel bi ci ngoon fii la ñuy defee waxtaan yi am solo si njiitalu kilifay kër Maam Limaamu yàlla dogal nag ñu ne kon war nañu ñëw si place bi war ko nettoyer préparer ko ba xam ne gan ñi war a ñëw bu ñu fi ñëwee dañ fekk ay conditions wu hygiène yu sell yu ñu fi mën a nekkee loolu mooy sababu ñëw bi ñu ñëw fii tey troisième semaine bi nag si la ñuy dem nettoyer kër xalifa bi ak kër yi rakkam quatrième semaine bi nag la ñu jël jagleel ko li nga xam ne mooy opération sociale pour tuddee ko sunu Maam Coumba Ndoye waajuru Maam Limaamu ñëpp xam nañu ne Maam Coumba Ndoye lu jiitu Maam Limaamu di feeñ di woote Maam Coumba Ndoye daan def bés bu jot day togg ay ndabi teraanga Maam Limaamu doomam di tëdd di ko si jàppale li nga rek moo doon sabab bi mooy bu togg yi pare mu wër si dëkk bi ay jaam yàlla ne ñu tuumu ranke dañu ñëw si dëkk bi amuñu fa mbokk wala amuñu fa ku ñu xam su boobaa ñoom lay jox teraanga yooyu ngir ñu jëfandikoo ko ngir nag rendre hommage sunu maam jodi Maam Coumba Ndoye ak fàttali àdduna teraanga yooyu xam ne daan na ko def si la ñu ne opération sociale bi ñu def ngir maye ay dents de première nécessité nañ ko tudde sunu maam jodi Maam Coumba Ndoye moo tax buñ si tolloo dinañu maye ay ceeb ak i diwlin rien que opération daaw bi maye woon nañ 70 tonnes ceeb ren bii ñu ëpp loolu ñu ngi ñaan yàlla si barkeb Maam Limaamu yàlla may ñu motali bëbër yooyu